أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين أيها الحاضرين والحاضرات صغارا وكبارا ذكورا وإناثا نحييكم بأزكى تحية وأنماها وأشرفها وأطيبها السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi leen di nuyu ñi fi teew ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw waaye jël nuyoo bi teg ko ci loxol sëriñ bi mu tasaare ko ci njaboot gi yépp waaye di njëkk a jéggulu kàddu yu ñuy yëkkati ci kanamam ndax alquraan moo ñu wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bilqawli kajhar ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun ba tax na ñu ngi jéggul bu baax kàddu yu ñuy yëkkati waaye it ñu yëkkati ko ci ndigal comme ni ko Seydi El Hadji Malick waxe keroog ndigal moom caabi la su ëppee du tijji su yeesee du tijji kon ñu ngi sukkandiku ci ndigal yooyu yëkkati ci ay kàddu rek yu gàtt waaye di beral nuyoo bu baax a baax njabootu sëñ bi ku mel ni sëriñ Maodo Sow mii toog ak ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Silla waaw Ibrahim nga xam ne àjjuma ju nekk ma gis seen message loolu nag dafay jar bu ñu toogee fii ñu wax ko ndax lu am solo la di ko wax ci kanamu sëriñ bi di ko seedeel ne ko ñu ngi ñuy nemmeeku bu baax a baax a baax macha allah rabbi damay dugg ci waxtaan bi rek fàttali sama bopp fàttali itam ñu toog ci jataay bi dañoo toog sànq ñu wax ne ñu dafa am kuy jël tariqa bi nga xam ne moom la sëriñ Babacar Sy wax ne tariqatul xayri wal muxtaaru mim mudarin sirru sarirati sultaanu solatinu tarixa boobu nga xam ne mu ngi jóge suñ borom bi subhanahu wa taala mu jox ko sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu jox ko sëtam bu tedd boobu muy cheikhuna tijaani ma wax ne yonente bi fa mu jaar foofu la cheikhuna tijaani jaar ci tarbiya ci wéetaay ci coono ci mettit waaye ci gëstu xam-xam ak góor yàlla yi Seydina Muhammad dafa gane àdduna waaye nekk ndaw boo xam ne dafa tumuranke ci waxin ndax ku am kilifa rekk mooy sànku woo te doo réer bi yàlla dogalee loolu mu xiirtal ko ci wéetaay xiirtal ko ci jaamu yàlla mooy booba mu ngi tarbiya nufuusam mu ngi tarbiya bakkanam mu xiirtal ko ci muy dem ci xaaru Xiraa lan la fa doon def di wéetal boppam waaye di wéetal bakkanam di yar ruuxam di yar yaramam wéetaay boobu Cheikhuna Tijaani daf ko donn ci Seyduna Muhammad moo tax mission bi benn la waaye moom moo ko waroon a complété moo tax bu ñu demee ci faakihatu tulaab Seydi Haaji Malik day wax ne min baadi ma qaddamahul kurdiyu ra annabiyul mustafa safiyu kon nit mënoo jàll fenn lu dul dangaa xooli góor yàlla yi fa ñu nekk xool fa ñuy naanee xool fa ñuy tànqee leer yi nga dem barkeelu ci kon wasiila lu am solo la tey bunt bi ñu doon jàng ci burdu imaamul Busheeri yi buntu tawassul lan doon jàng tawassul lan doon jàng te alquran moo ñu wax ne wabtagu ilayhi l wasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun sëriñ bi doo ñëw rek jox ko sa kurus toog di seetaan waaye da nga koy liggéeyal wa jahidu fi sabilihi ndax wasila mooy ki lay jokkale sa digganteeg sa borom Seyduna Muhammad dafa doon tawassul parce que tawassul dafa am ñeenti façon tawassul waaye benn bi rek laa ciy wax mooy tawassul bil amali saalihat da ngay tawassul ci ay jëf yu baax waaye tawassul itam bi asmaillahi wa sifaatihi
walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaai sa yujzawna ma kaanu yaamaluun. Seydina Muhammad ba mu nekkee ca xeeru Xiraa Seydi Haaji Malick nee na am na ay kiiraay yu mu nekkoon di ko xuus di dem weer kiiraay bu nekk dafa am temps bu mu fa def, kiiraay bu nekk dafa am lu mu fa doon wax, kiiraay bu nekk dafa am lu mu fa doon wax. kiiraay yooyu bi ma ciy jël rek mooy xudura ak minna ak izam. kiiraay bu ñuy wax xudura dafa nekk 12000 ans 12000 ans nga nekk ci bërëb toog ci bërëb di fa tudd benn tur subhaana rabbiyal aala fukki junniy at ak ñaar. booba suñ borom mu ngi koy préparé ndax mission bi mu war a dem doxi dafa diis lool parce que yàlla daf ko yónni ci nit ak jinne te ñoo gën a dëgër bopp. moo tax imaam Bushayri wax daan ne muhammadun sayidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajamin. yàlla mu ngi koy yónni ci nit ñoo xamante ne nii dañoo dëgër bopp ndax alquran dafa wax ne inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. kon dafa doon tawassul bil amali salihat waaye est-ce que man mi ferul ijji mën naa tawassul bil amali salihat? mënuma ko. man mi mënul liir feruma ijji nu ma war a def? dama war a dem wuti wasiila, wuti ku may orienté, wuti ku may teg ci yoon, wuti kuy yar sama bakkan di yar sama ruux. Alaaji Abdou Aziz Ad-Dabaax nettali nan ne bi ko baayam yóbboo si daara ja jox ko sëriñ Haadi ne ko jàngalal ma ko, waaye bu demee ba mu wër na mënta am xam-xam na nga ko yar. tariixa pour yar nit ki la, pour teg ko ci yoon la, waaye pour mu am ay orientation ba lu jamono tërëdi du tax nga nekk complexé. bari na ay nit ñoo xam ne ñu ngi def lu jaaduwul nga xamee woon ne leen ci beneen façon ñu xëy soppeeku mooy que ne dañoo complexé mooy dugal nit ki ci leneen. moom la sëñ bi doon wax sànq que ne tarixa bi dafay bañ ngay ziyaare beneen waliyu ziyaare istimdaat, ndax nit ñi waxtu woo ñëwee ci ñoom ñun lay wan seen bopp duñ la wan yàlla. te bu fekkee nga nekk complexe nag da nga naan sama sëriñ biir nangam ak nangam kii li mu am kee amu ko, rawatina boo tënkoo ci mbiri àddina yi. kon loolu lu jar a bàyyi xel la. moo tax même yoon bi moom la Cheikhuna Tidiane jël nekk ci abi zamoun di fa wéetal boroomam di jaamu suñ borom bi subhanahu wa taala ci bil amali salihat di ko woo ci turam yu sell yi ba sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ko lépp loo jàppoon bàyyi ko te nga jël lii ma lay jox muy istixfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah, salaat al fatiha ak jawharatul kamal. mu ne ko nanga ci téye nag te bàyyi lépp loo xam ne da nga koo jàppoon. kon tawassul bil amali salihat pour nga def ko da ngay am kilifa gu mat kilifa goo xam ne boo bàyyee sa kurus mu yëg ne yow bàyyi nga sa kurus. kilifa goo xam ne boo toogee nekk ci safaan nekk si naka su dul noonu nga toog ay fan, du la ko wax nag da ngay toog ay fan mu woo la ne la sëñ bi ci loo nekk, mu nemmeeku la nga yëg ne yow am nga ci loo nekkoon loo warul nekk. sëriñ Sidi Ahmad si radiallahu anhu dama fi mës a ñëw benn bés man ak Seydi El Hadji Malick mii ñu toog mu ne ñu jamonoo ngi ñëw képp ku amul kilifa amoo fit teewoo sa pas-pas laax dina la lakk. mu ne jàpp leen seen pas-pas, jàpp leen seen kurus, waaye na ngeen am fit ci li ngeen nekk. am fit ci li ngeen nekk mooy képp ku ñëw naan la lii nga téye nii ak nii li ngay def nii ak nii nga sori ko. parce que képp ku gëmul Cheikhuna Tidiane yi boo ko fréquenté toog ak moom di waxtaan ak moom lépp lu mu wax Cheikhuna Tidiane yi am nga ci part de responsabilité te mën na la génne ci tarixa bi. kon yooyu yu jar a bàyyi xel la, ay sew-sew la. kon tawassul bil amali salihat mënul nekk lu dul ne da ngaa am kilifa, waaye fonk li nga xamante moom mooy alquranul karim. imam Maas wax na ko keroog waaye dafa jar a fàttali
li tax mu jar a fàttali mooy Seydi Haaji Malick Seyduna Muhammad suñu borom bi subhanahu wa taala dana ko iqra boobu la muy wax mooy sampal daara yooyu Seyduna Muhammad moom fa jógee nu mu def dafa woote daarul arqam di fa dajaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm ci woote boo xam ne wooteeb sirru la wooteeb nëbbatu la wooteeb làqatu la lan la noon jàng alquraanul karim kon dana ko sampal daara Seyduna Muhammad jóge xeeru Xira mission bi dugg mu dem samp daara kon loolu lu jar a bàyyi xel la ndax inna alqur'ana huwa almizan kon pour nga xam sa diggante ak Cheikhuna Tidiane nattal sa diggante ak alqur'an pour nga xam sa diggante ak Seydi El Hadji Malick nattal sa diggante ak alqur'an pour nga xam sa diggante ak Seyduna Muhammad nattal sa diggante ak alqur'an par huwa almizan mooy nattukaay bi kon nañu fonk suñu kilifa yi nit da ngay am kilifa ndax sëñ bi dañu toll ci jamono ju metti waaye dañu toll ci jamono boo xam ne dafa làmboo yu bëree bëri mooy jamono joo xam ne ku nekk yaa ngi wax jamono joo xam ne ku nekk yaa ngi contesté dañuy contesté feruñu ijji xamuñu lan mooy poésie xamuñu lan mooy wax kay wax la tax muy wax ak la tax muy bind ak yëg-yëg ba mu am ba tax mu jël xalimaam samp ko yow xamoo ko fa mu waxee yow xamoo ko koo ci laaj sax li kii ci ban buxur la way mënu la ko wax maa ngi wax ne mbindu Seydi Hadji Malick scientifiquement nit mënu ko corriger mënul nekk parce que ci biir mbind mi dafa am jàngale bi mu am barki démb ñu ngi jàng burdu man ak Ismaïla ñuy jàng wal kaatibiina bi sumuril xatti ma tarakat aqlaamuhum xarfa jimin xayra mun ajimi ma ne ko Seydi Hadji Malick la mu wax ca nuuniye dafa wax danne wa usmaanun bi alwaahil aadi usmaan boo ko fekkoon ca mbambare xare yam doon xare ci àlluwa yam maanaam nam doon dóor ak digg ginnaaw noonu ya mu ngi ko melale comme àlluwa waaye jubluwu ca loola waaye mu ngi ci jublu ne usmaan moo yaxal na alquraanul karim sëñ Maodo usmaan loolu la fa Seydi Hadji Malick bëgg a jàngale waaye jàngale waale fa it nam doon jëflante ak yéefar yi ca toolu xare ba moo tax mu ne wa usmaanun bi alwaahil aadi yaxutu bi anwaanin misla nuuni mu ngay rëdd ca àlluwaay noon ya maanaam ca digg ginnaawu noon ya misla nuunin comme ay nuun waaye du ay nuun ay jam-jam la ci jublu ay tomb ay jam-jam la ci jublu parce que comme xajjaaj ak duwal yi nuftun ñoo tomb alxuraan mu waxaale ñoom it seen taxawaay ca xare ya waaye itam pour jàngal la ne ñi ñoo tomb alxuraan ñi ñoo ko maas kon kooku mooy Seydi El Hadji Malick kon sëriñ dafa bokk ci liy jaxanal maanaam société bi am kilifa it dafa bokk ci liy yaxanal société bi liy tax ñu tënku ci njub waaye tënku ci mbaax waaye tënku ci am yar ak teggin kon sëriñ Haadi ndénkaane yo ko Seydi Hadji Malick dénk ci alaaji Abdou Aziz Ad-Dabakh mooy que ne bu demee ba mënta am yar ba mënta am xam-xam na am yar na am teggin kon yar ak teggin ci la société bi di doxee jàngkat yi nga fi gis yëpp problème bi ñu am mooy am nañu xam-xam mais amuñu yar boo fekkee sa baay gëm nit walla topp nit di ko déglu yow koy juddu bi nga juddoo yàggul nga ne diw mi ngeen di topp lan ngeen koy toppee te sa baay topp ko ba jur la yow nga màgg ba am fi soxna am fi ay doom teewul sa baay di ko topp ah yow nga dem jàng ay quelques lettres rek ay nangam ak nangam rek ñëw ne nangam kon loolu lu am solo la waaye lii tax ñu nit ñu mën ci mucc Seydi El Hadji Malick mooy ñu samp daara comme ñu ne ko Seydina Muhammad digalee mooy góorgóorlu ci njàng mi waaye góorgóorlu ci alxuraan parce que kon bu boobaa kenn duñu mën a jam buñ góorgóorlu ci daara góorgóorlu ci alxuraan kenn duñu jam ndax kat ku ne Seydi El Hadji Malick mooy sa sëriñ war ngaa tax am taxawaay bu baax a baax a baax
war ngaa am taxawaay bi nga war a am nag mooy fexe ba ku ñëw fekk la ci yoon wa waaw da ngay yóbbaale rek mais yow kenn du la yóbbaale. loolu ay kàddu la yoo xam ne dañ ko war a fàttalante bu baax a baax kon mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen ko dénk mooy ñu am wasiila am weeruwaay waaye itam am kilifa. nit mën na am kilifa ci biir këram mu doy ko sëkk exemple xale bi nekk ci kër gi na ko yaayam doy kilifa bu xëyee nan lay toppatoo baayam mu koy jàng di ko xool. yow mi nga xam ne góor nga xoolal sa baay bu xëyee nan lay def bu wàccee nan lay def ci biir kër gi nan la leen di bàyyee nan lay toppatoo njaboot gi nga topp ko ci. waaye da ngay bàyyi kilifa ci biir kër gi génn ci mbedd mi wut fa kilifa lu muy jur nag sànku lay jur. sëñ bi li tax ma ne nga ñaanal ñu mooy dañu toll ci jamono joo xamante ne nii jamono ju metti la ndax nit ki loo bëgg a dem su jamono yàqoo muccagoo waaye boo amee kilifa gu baax mën ngaa mucc te incha allahu rabbi am nañ yaakaar ne ñun dinañ mucc te dinañ bokk ci ñuy mucc ndax jamonoy volé la ñu toll ak zimbere ak xawma lan ak lan am na yeneen te nit ñaa ngi koy woy di ko def ay clip ñu ngi koy teg ci suñu biir kër yi mu nekk ay mbir yoo xam ne yu doy waar la wallahi alazim ay doomi jullit di ko def yemuñu ca média bi mooy ñëw di leen jox defal ay interview pour ñuy influencer yeneen jeunes yi loolu lu doy waar la da ngay gis koo xam ne dina góorgóorlu nekk ci jàkka ji parce que dan ma kalaame benn jour ne ma diw xam nga ko ma ne ko diw xam naa ko day ñëw daayira nangam ak nangam ma ne na xam naa ko day ñëw daayira ñu ne ma barki démb dafa suus xaw ma dafa nangam ba dem ci biir kër di fa xeex di ban jàpp ko duma yu metti te mu wóor ne la fréquentation bu baaxul moo ko indi kon soxla nañu ñaan te boo ñu ñaanalee sa barki maam insha allahu rabbi suñ borom bi subhanahu wa taala mën nañoo musal kon ñu ngi lay ñaanal nga ñaan ñu mucc ba pare mus bu ko defee insha allahu rabbi mission bi mën a jëm kanam di beral sant Seydil Hadji Malick mii kàddu yi di gudd dama koy beral sant ak ngërëm li tax kii bañ dalee ànd ak léegi mu mat 20 ans moo matul ëpp na ay 15 ans ay côté 2006 2007 su ma juumul ci leen xamante ay 2006 2007 ba léegi suñu ànd day gën di ratax di gën di rafet te li ko indi lépp mooy pas-pas la bokk ay jëmuwaay lii bu melee nii tey wala ñu dem ba di ko tudd ba mu nekkee ci bopp yeeg ci xel yeeg ci xalaat yi ëpp na 20 at yendalul fanaanalul ñi mu àndal itam yendaluñu fanaanuñu kon lépp ak kilifa moo tax mu demee noonu du suñu njàmbaar du suñu mbaax du suñu ragal yàlla du suñu dara kilifa moo am solo waaw kilifa boo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo koo man di doon kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ñu ngi jéggulu ci kàddu yi lépp lu ci dëng rek ñu xam ne ci ñun la waaye lu ci jub ñu xam ne ci suñ borom bi subhanahu wa taala la wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh